Assalamualaikum wa Polyglot House, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré dalalaat leen ci kër gi. Ñu fassé dañu ñëwaat ak yeen nak ci benen leçon comme niñ koy faral di défé saa su nekk. Tay nak waxtaan wi ñu leen indil titre bi moy que hora es. Que hora es, ban heure mo jot wala wan waxtu mo jot. Waxtaan la wo xamné ñaar ñi ko séq war nañoo dem téwé am ndaje mi nak da am heure bo xamné mom la wara tambali waye ñu ngi seen auto waye yoon wi dafa xawa xat. Légui nak kenn ki xawa am njàqare ne ndax dinañ yegg ci heure biñ leen xam ne moom lañ leen jox, kenn ki tamit ne baax na am na yaqin ne dinañ yegg, amul problème même yoon wi lu mu xat-xat léegi mu jeex léegi ñu yegg incha allah. Léegi waxtaan woowu lañ seq seen diggante, kon loolu la ñuy ñëw ak yéen indi leen ci ay leeral waaye balaa ñu koy tàmbali tamit comme ni ñu koy defal saa su nekk rek numéro baa ngi noonu. Képp koo xam ne bëgg ngaa jàng anglais wala espagnol gën koo xóotal boo ñu envoyé message ci numéro boobu par WhatsApp wala boo ñu ci woowee incha allah dinañ la ci indi leeral wax la inscription yi nan lay demee ak mensualité yi. ñu ngi leen di ñaan tamit bu fekkee ne da ngeen di soog a tàbbi ci chaîne bi ngeen abonné ba pare di partager vidéo yi tamit bu ko defee ngeen mën a jàpp ci liggéey bi noonu ngeen ci mën a jàppee bu ko defee ñi nga xam ne bëgg nañoo jàng mais xamaguñ Polyglot House mu mën a yegg ci nit ñooñu bu ko defee ñoom tamit ñu mën cee jariñu. ñoo ngi leen di ñaan di leen sollicité tamit ci loolu ngeen jàpp ci bu ko defee di commenter di partager bu ko defee mu mën a yegg ci nit ñi. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. waaw comme ni ma ko waxee ci titre bi que hora es. Que hora es, hora mooy waxtu. Que hora es, wan waxtu moo jot wala ban waxtu moo jot, ban heure moo jot. Que hora es, wan waxtu moo jot. waaw bëgg ngaa xam heure bi par exemple julli wala jàngi wala dem liggéeyi wala dem tëddi yaa xam daal, mais bëgg ngaa xam wan waxtu moo jot. boo ko bëggee laajte ci espagnol da nga ne que hora es. Que hora es, ban heure moo jot. Que hora es. Vamos a llegar tarde. Vamos a llegar tarde. Vamos a llegar tarde. Llegar mooy yegg. Llegar tarde maanaam mooy yéex a yegg, maanaam bul ko jaawale ak en la tarde nag. La tarde moom mooy ngoon, comme buñ ne en la mañana ci suba gi, en la tarde bu amee la mooy la tarde mooy ngoon gi, waaye bu dee tarde nii rek mooy tarde maanaam comme daanaka ni ko wolof di waxe sax tarde maanaam yéex a yegg, pas wolof sax mais français la, mais dañ koy faral di utiliser ci wolof lu bëri, maanaam yéex a yegg, naajee yegg wala guddee yegg. Vamos a llegar tarde bu dee da ci suba gi la wala bu dee ci bis bi na nga ne dinaa naaje, bu dee guddi la nga ne dinaa guddee. Vamos a llegar tarde, dinañ guddee wala dinañ naaje. Vamos a llegar tarde. Kim laaj heure bi mu ne ko que hora es, mu ne ko son las 7:15. Son las 7:15. Son las 7:15. 7 mooy juróom-ñaar, 15 mooy fukk ak juróom, maanaam 7h15 juróom-ñaari waxtu yu toftal fukki minute ak juróom. Son las 7:15. comme maanaam boo bëggee waxu heure tamit mën naa yomb ci espagnol bu fekkee ne xam nga numéro yi, maanaam numéro yi tamit bu fekkee ne teewloo ko am na leçon boo xam ne def nañ ko ci pour saa nga mën ko jàng bu ko defee di nga mën a wax heure yi. comme tey buñ ne da ngaa bëgg a wax ne 3 heures moo jot, son las 3. bu dee 4 heures son las 4, maanaam heure bi ngay wax nuñ koy waxee numéro bi ngay wax da nga naan son las, wax numéro bi son las 7:15. ñaata minute moo ci topp, bu dee 15 bu dee 5 bu dee 10 bu dee 8 bu dee 9 yaa xam, mais boo waxee heure bi par exemple 7 heures da nga wax minute yi, maanaam kon pour nga mën a wax heure ci espagnol il faut nga teewlu tamit numéro yi nan lañ leen di waxee. kon moo tax ñu ne son las 7:15. waaw juróom-ñaari waxtu yu toftal fukki minute ak juróom. Son las 7:15. Estamos bien, no te preocupes. Estamos bien, no te preocupes. jéeni waa ji mu ngi xaw a jaaxle ci heure bi ndax dinañ yegg ak yooyu. waa ji ne ko son las 7:15. 7h15 moo jot. Estamos bien, guddeewunu, bul jaxasoo, maanaam no te preocupes, bul jaxasoo, bul jaaxle. No te preocupes. Preocuparse maanaam mooy nga am loo xam ne mu ngi lay jaxal sa xol, yaa ngi ci bàyyi xel daal, xam nga. waaw estamos bien, non dalal rek, waaw guddeewunu, bul jaxasoo. Estamos bien, no te preocupes, no te preocupes.
préocuparse maanaam comme ni ma ko waxee mooy loo xam ne day nekk sa xel mi di la xaw a san di la jaxase daal di la liggéey par exemple nga si xalaat pour mën a am solution xam nga estamos bien no te preocupes. Pero pensé que la fiesta empezaría a las 7:30. Pero pensé que la fiesta empezaría a las 7:30. waaye man damaa jàppoon ne kat ndaje mi 7h30 lay commencé wala lay tàmbali waaye damaa jàppoon ni kat ndaje mi 7h30 lay tàmbali moo tax ma xaw a jaaxle xam nga kon yaay naa ma bul jaaxle dinañ yegg ak yooyu mais bu fekkee ne 7h15 moo jot te ñu ngi ci yoon bi ba léegi te 7h30 lañ war a tàmbali kon loolu tax mu jaxase. Pero pensé que la fiesta empezaría a las 7:30. xam nga 7:30 wala 7:30 comme bu la neexee bu fekkee ne media mooy xaaj maanaam xaaj media kon xam nga minute yi 60 la 60 boo ko xaajee ci digg bi mooy 30 moo tax ñu naan media 7:30 wala bu la neexee nga ne 7:30 bu la neexee nga lire numéro bi noonu comme niñ ko waxee 1 2 3 ba 30 waaye bu la neexee tamit nga xam ne media mooy xaaj kon ñu bàyyi ci xel noonu. Pero pensé que la fiesta empezaría a las 7:30. waaw loolu moo tax man damaa jàppoon ne ndaje mi 7h30 lay tàmbali waaw. Nunca vamos a llegar a tiempo con todo este trancón. Nunca vamos a llegar a tiempo con este trancón. Nunca vamos a llegar a tiempo. Nunca maanaam nunca mooy mukk waaw du ñu yegg mukk ci waxtu wi ñu war a yegg ak maanaam trancón mooy comme boobu oto bi tali bi xatee maanaam oto mënta dem oto mënta ñëw comme maanaam embouteillage waaw ni ñu ko waxee ci ni ñu koy faral di waxee ci wolof embouteillage bu bëri bi waaw mooy trancón ci espagnol trancón oto yi ne tekk benn mënta dem benn mënta ñëw yoon bi xat daanaka boo doxee tuuti taxawaat. Nunca vamos a llegar a tiempo con todo este trancón. xam nga maa ngi jaaxle 7h30 lañ war a yegg fi ñu toll ñu ngi ci digg yoon bi 7h15 moo jot te yoon bi dafa xat kon yoon la ma xaw a jaaxle. Nunca vamos a llegar ma ne ko mukk duñ mës a yegg mukk duñu mës a yegg ci waxtu wi takkusaan gi dafa xat lool maanaam dafa xaw ma nu ñuy waxee trancón wala xaw ma nu ñuy waxee embouteillage ci wolof maanaam dafa tekkaaral daal yoon kenn mënta dem kenn mënta ñëw. Nunca vamos a llegar a tiempo con todo este trancón. Nunca vamos a llegar a tiempo con todo ese trancón. Seguro que lo haremos. La hora pico casi ha terminado. Seguro que lo haremos. La hora pico casi ha terminado. Seguro que lo haremos. Seguro que lo haremos. Bañ a yegg bañ a kaa yegg dina yegg kay. La hora pico casi ha terminado. La hora pico mooy heure bi nga xam ne daanaka ñëpp dañuy jógandoo comme par exemple boo xoolee ay 5h wala 4h30 jëm 5h nga xam ne ñëppay wàccandoo maanaam ñëppay jógandoo quoi pour bëgg a ñibbi maanaam wàcc nga liggéey xam nga daanaka ñëpp tàllandoo seen oto di bëgg a tegu ci yoon bi bu ko defee yoon wi xaw a xat loolu mooy hora pico maanaam heure bi nga xam ne ñëppay jógandoo daal day xat waaw. Casi ha terminado daanaka loolu léegi mu jeex maanaam 5h jot na wala 7h léegi heure boobu léegi mu jeex bu ko defee yoon wi féex. Seguro que lo haremos. La hora pico ya casi ha terminado daanaka jeex na kon léegi yoon wi féex kon dinañ yegg. De todas formas la fiesta empieza a las 8. De todas formas la fiesta empieza a las 8. De todas formas la fiesta empieza a las 8 maanaam lu ci mënti am tamit xew bi wala cérémonie bi wala événement bi 8h lay tàmbali xam nga dañoo wax peut-être 7h30 waaye pour nit ñi dajeeg yooyu ba lu mu ci mënti doon mbir mi ndaje mi 8h lay tàmbali. De todas formas la fiesta empieza a las 8. De todas formas lu mu ci mënti doon ngoonal li 8h juróom-ñetti waxtu lay tàmbali. De todas formas, la fiesta empieza a las 8 con dalal. Pero necesito ayuda con las direcciones. Pero necesito ayuda con las direcciones. Pero necesito maanaam dina soxla waaye dina soxla
ayuda mooy ndimbal, con las direcciones mooy comme maanaam adresse, waaw. Pero necesito ayuda con las direcciones, waaye du direction adresse bi du fam jëm, parce que fam jëm xam na ko, waaye peut-être nañ xool ban direction la lay soxla, nañ xool li ci topp. Puedes llamar al restaurante y preguntarles dónde podemos aparcar nuestro coche. Puedes llamar al restaurante y preguntarles dónde podemos aparcar nuestro coche. Puedes llamar al restaurante, ndax man nga woo restaurant bi, y preguntarles, laaj leen dónde, fan podemos aparcar, lañ mën a gaare nuestro coche, suñ oto bi. Maanaam moom xam na fa mu jëm waaye xamul pare fan la war a mën a bàyyi oto bi, waaw. Puedes llamar al restaurante y preguntarles dónde podemos aparcar nuestro coche. Ndax man ngaa woo restaurant bi laaj leen fan lañ mën a bàyyi oto bi, fan lañ mën a gaare oto bi. Oto bi par exemple en général restaurant yi wala hôtel yu demee noonu dañu am côté boo xam ne fa dëkk bi mën naa xat, dañuy am côté boo xam ne ñoom fa la ñuy gaare seen oto, wala yu dem ñi nga xam ne seen oto clients yi fa lañ koy gaare bu ko defee ñu ñëw, waaw. Puedes llamar al restaurante y preguntarles dónde podemos aparcar nuestro coche. Waaw kon sama gars yi mu ngi noonu, tey foofu lañ koy yemale. Bu fekkee ne am na dara lu ci leerul rek, comme ni ñu koy waxee, commentaire yaa ngi noonu, wala ku ci am loo bëgg a laaj wala lu demee noonu rek, boo ñu bindee ci commentaire yi wala ci numéro bi ñi nga xam ne joxe nañ ko ci kanam pour ñi nga xam ne bëgg nañ jàng, kuñ ci laaj ak incha allah dinañ la ci indi leeral bu baax a baax. ñu ngi leen di dellu di leen jaajëfal saa su nekk rek, di leen fàttali ne chaîne bi yéen a ko moom, ngeen di abonné bu fekkee ne da ngeen ciy soog a dal. Bu fekkee ne tamit daawoo leen partagé, ngeen di partagé vidéo yi di jàpp ci liggéey bi, parce que noonu ngeen ñu mën a jàppale, waaw. bu defee mu mën a yegg ci ñeneen ñi nga xam ne tamit bëgg nañ jàng mais amaguñ possibilité gis lan Polyglot House wala mosuñoo dégg Polyglot House. Bu ko defee loolu dina mën a tax mu yegg ci nit ñi. Jaa ngeen jëf.